auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaaro di jiital ci ñëw bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér di ziyaare bu baax sëñ Abul Baraka jëwriñu kër Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér waaye di ziyaare sëñ Fallou Mbacke mi jëwriñu sëñ Khalil Mbacke mu Cheikh Mouhamadul Fadal di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér di ñaanal suñu jëwriñ jooju sëñ Ibrahima Khalilullahi mu Cheikh Mamadou Fadal suñ borom yokku leeram yokku njëggalam yokku yërmandeem te taas ñu ci barkeem. mbokk yi ci waajtaayu màggalu Tuubaa Bogo gi nga xam ne ren dañ ko féetale sëñ Khalil mu Cheikh Mamadou Fadal di ko ci fàttaliku di ko ñaanal moo waral ñuy dox jéego yi ñuy dox ngir fàttaliku ay jaar-jaaram ak dundam. ak lenn ci ay jikkoom ñi ngi toog fii nag ci kenn ci ay jawrinam di sëriñ Basiiru Jigal xam naa dañ koy jox incha allah mu nuyoo bu ko defee ñu doog a dikk ak moom ci laaj yi nga xam ne moom la ñuy seq ak moom ci diggam ak sëriñ bi bisimilah sëñ Basiiru. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi. maa ngi jëlee ci nuyoo bi xalifa général de Mouride sëñ Mountakha Mbacké di ñaan sama borom may ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér parce que Cheikhul Khadim ni nga ko jaaree ci ni nga ko waxee rek ba ci sëñ Abou Mbacké di xalifa Cheikh Mamadou Fadal suñu borom may ko wér ak may ko mu yàgg fi lool ba lépp lu mu bëgg a liggéey sëriñ Tuubaa mu liggéeyal ko ci noonu ko sëñ Cheikh naa ni nga ko waxee rek ci noonu lañ koy sofee ci suñu nuyoo ak suñuy wax lépp rek muy waajtaayu màggal Tuubaa Bogo googu ñu def. di ñuy waxtaane muy kenn ci man waaw muy suñu Ibrahima Khalil moom Cheikh Mouhamadou Fadal di doon suñu lépp nag suñu sëriñ di suñu xarit di suñu lépp rek waaw tey jii moom nga ñëw fii pour ñu laaj ñu ci lañ ci xam ñu wax ci lañ ci xam ndax yàlla defoon na ak jaxasoo am na suñu diggante maa ngi leen di siyaare bu baax suñu Cheikh naa joxaane di ñëw mbokk yëpp jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum ñoo ngi lay diglu ba xam. laaj bi rek benn lay doon mooy. jëmm ji nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey di sëñ Ibrahima Khalil mu Cheikh Mamadou Fadal témoignage yoo xam ne day jëm ci moom ci jikko yi nga xamoon ci moom ak yi nga xamee ne daan nga gis mu koy jëflante ak mbokki taalibe yi ak bokk yi loolu lañ bëgg rek nga dëkkal ñu ci sëñ Basiiru. waaw sëriñ Cheikhouna jërëjëf sëñ Khalil day danaa ko wax su ma waxee mu ne bas yow motoo seere ci man ndax da nga xër ci man bopp. mu ne ko mën naa ci seere ci yow ndax su ma mënti seere rek ndax dañoo ànd ma xam ko la ma ci njëkk a yokk tàmbale wax ci sama waxtaan mooy aka gore aka am jom ma nga socc ci daal wax ji nga xam ne moom suñ Modou Moussa waxoon Sëriñ Tuubaa aka am jom aka am ngor waaye nag aka tabe tam moom Sëriñ Khalil waaw ma yokk ci aka tabe tam tabe gi tam maanaam dama koy wax ne ko benn si wax naa ne ko Mbàkke day yaar yi gisuma koo ci yemal tabe ci diina ak tabe ci sa àll tabe ci sa alal ak ci sa daraja te loolu doomu aadama gën a bëgg muy daraja ak alal waaye Sëñ Khalil yooyu da ko jël teg ko ci suuf ba képp ku ñëw ku nekk danga la ci jox ba nga defee ne yow képp la ko seqal yow la ko waral loolu dama ko daa wax fu ma toll ne ko gisuma ko bi ma daree dox ak léegi te mën naa ne bañ xamante ak léegi day ñaar fanweeri at yi mu mat na waaw waaye bi ma daree ànd ak moom tam am nañ def tournée bu bëree bëri waaw mooy àgguñ sax nañu àgg ci yëpp ci tournée beeg yëpp waaye am nañ ci yu bëree bëri ci loolu daal benn jour tam wax na ma ne mu ne sëñ Abdou Khadir mas na ko ne ko day kon yëpp bu ñu mel ni Ibrahima Khalil mi day ak sëñ Moustapha Bassirou kon yoon moo dana ci yàqu loolu muy téema yu rëy sëñ Abdou Khadir ko wax bu ñëpp mel ni sëñ Khalil mi day ak sëñ Moustapha Bassirou yoon moo dara du ci yàqu loolu sëñ Khalil nettali na ma loolu waaw loolu nag dafa doy sëkk ndax toll ni doomi sëñ Tuubaa bu la seerele baat yi kon yow loola kon maanaam fa nga nekk ak sa dayuwaay macha allah alhamdulilah. jërëjëf daa mel ni ubbi nga buntu bi fi ñuy tàmbalee rek mooy daa nga ànd ak moom ci ay tournée gis ni muy jëflante ak mbokki taalibe yi ak bokk yi mu daan dajeel ci àll bi itam ni muy jëflante ak ñoom maanaam jëflante ak doomu aadama yi daal lañ bëggoon nga ñëwoon ci sëñ Bass. waaw loolu day am na moom ndax mën naa ne def naa ni daal bu dul 2004 lañ njëkk a ànd man ak moom mu fekk ma Amérique mu woo ma téléphone fekk maa yor comme ni ngeen yëf fekk mooy sama jukki mu ne ma Bass looy ma ne ko dama jàng de mu ne ma bàyyi liggéey te ñëw dama laa soxla nga ñu ñoo déggante ci laa njëkk a def ak moom ab tournée bi ñu àndee def tournée bii day yàlla dogal nañu bi ñu demee man day la ma ca gis cay tournée ba
la ma ko wax naa ko man damay kontaan ci sa ndax suñu saa bu ñu àndee rek ñi may woo ñëpp ndax xëy na duñu mën a jot sëñ bi waaye dañu naan ma day sëñ bi da lam ñu ñaanaloon gis nañ ko waaw loolu nag ma ne ko man de loolu rek day sama sakk te loolu laay tiitaroo ci yow ndax nit ki boo àndeek moom dem ci ay taalibe te maanaam mu wax ma tam benn wax boo xam ne si wax bu am solo la dana ma man bas fu ma dem taalibe sëñ Tuubaa laay seet waaw taalibe sëñ Tuubaa benn bi mu ne ma xam nga sëñ Fall da co mas laaj lu mel noonu sëñ Mourou bu su ne ko waaye boo tukki loolu def mu ne ko dama laaj waa kër gi mu ne ko loolu yaatuwut laajal njaboot sëñ Tuubaa gi waaw waaye sëñ Xalil boo dem ci àll bi fi mu toll maanaam njabootu sëriñ Touba gi ak njaboot soppee sëriñ Fallu yi daanaka ni ñuy mel ci moom mel ñu ko ci kenn te lépp nag loo ci xam ne si muy biir Amérique yi ma nekk xam ne def nañ fa tourné ñaari yoon man ak moom wala ñetti yoon waaw bu ci nekk bu nekk fuñ cay dem soxla sañ cay am ak lañ cay taxaw lépp ci taalibe yi te lépp luy dimbale taalibe yi képp lay def waaw moom dafa jël léppam teg ko rek ci taalibe yi taxaw lañ ci yoon te kat maanaam da cee booleel képp kuy waxal ku nekk lam la njëkk a dénk mooy sa diine waaw de leen jaamu yàlla te ngeen fonk ak seen taalibe loolu nag mooy ab sëriñ de leen jaamu yàlla te fonk seen taalibe bëgg sëñ Tuubaa tam ba yemaliwu ko ak dara doyloo sëñ Fallu tam ba yemaliwu ko ak dara loolu moom lu ma gis ci moom la daawuñu toog mukk te loolu bu ban ñëwee bu rawat na nag mu di mbokk Mbàkke ko sant mbokk sëñ Tuubaa na nga xam ne kii rek ni nga koy fonk rek la fonke sëñ bi loolu ay doxinam ay jëfinam la woon yu ma xam ci moom lu bare. jërëjëf sëñ Bassirou yaa ngi doon wax léegi dem ci jikko yi nga xam ne xam nga ko ci moom nga tudd ci baat bu am solo muy tab boobu itam bëgg nañ nga indi ñu ci ay misaal yoo xam ne dund nga ko ak moom ci diit bi ngeen di ànd ci tournée yi. waaw tab gi day moom la ma koy wax rek tabe na ci alalam tabe na ci darajaam te doomu aadama lim gën a fonk mooy daraja ak alal waaye sëñ Xalil day alalam du ko boolee kenn man moom dama la xam ne man sama wàll bopp man ndax toog nañ dem ci béréb ñu jox ko fa addiye ay nit ñi mu yëkkati lépp addiye joxaat leen ko waaw wala mu dem ci béréb nit am fa soxla muy dégg ko saafara jooju soxla du ko jëlee foofu la ak lu mën a xew na ci taalibe yi ndax moom defar taalibe Sëñ Tuubaa rek ko yëkkati woon boobu waaw képp ku mu dem ci béréb ba fekk fa ay soxla lu jëm taalibe yi dana leen woo dajale leen waxtaan ak ñoom xamal leen tam nag te gën leen a soññiwaat nag ci sëriñ bi gën leen a soññiwaat ci sëñ bi ndax sëñ bi rek ay sëñ bi ndax leneen lu Sëñ Tuubaa amu fi te moom la amoon doyloo ko bu ma sëkk ba tax ne maanaam tab googu mu ngay wax noonu ci daraja yi ndax fi ne képp ku ñëw dana wàcce boppam ba nga defee ne sëñ Xalil moom daa woyof tooy wax naa ko benn jour mu ne ko Mbàkke la ma daan wax la sëñ Moussa Ka waxoon de woyof tooy waaye da ngaa diis gann mu ne ma bas yow mu doo seere ci man mu ne ko da ngaa fees da ngaa woyof tooy waaye da ngaa diis gann nag ci ak baatin muy sëñ Ibrahima Xalil waaw ndax ci joxin wi ak ci jëfin wi ànd nañ bi dem ba dem fekk damaa nekk dafa dem Amérique 2004 at mi suñ Murtala wàcceeb liggéey mu ne ma naa ko fekk am Italie ma dagg bi Amérique fekk ko Italie bañ demee yàlla dogal na bi ñu demee ba dëkk bu ñuy wax Lecce fa la sëñ bi wàcc mu dem basket damay daal dëppaat yow mën nga daal di delluwaat wutiwaat Amérique man damay daal demaat dem Touba ndax mënu ma ñàkk daal ndax gëm-gëm bëgg mu ne ma sëñ Murtala dafa jaar ak moom foo xam itam ndax ba benn jour mi ma koy wax naan ma sëñ Murtala de bëgg mu bëgg ak fonk gi mu ko fonk kon lépp lu mën a xew keroog ñi ngi déparé Lecce ñi ngi ñëw keroog Lecce lañu déparé keroog ñëw Milan fekk fa sëñ Abou Dar Salaam mu daal di toppatoo billet bi daal di delluwaat ñëw si waat Touba waaye keroog suñu yoon woowu la muy gàtt la nga xam si mooy taali bi ñu fa fekk bi ñu jógee dëkk yi ñu jaar yëpp kenn ku ci nekk man bi nga xam ne dama faa di son man tuuti dañ ma ne woo di ma laaj fa sëñ bi toll ak fa sëñ bi dem ma leen sëñ bi day xëy na dafa am ngànt delluwaat na kii waaye nañ ko bàyyiwaat ba jeneen jamono ca déwén sa lañ àndaat dem mooy at mi Serigne Mbacke Soxna Lo wàccee ab liggéey ñu àndaat demaat keroog Paris lañ jaar ñun ñaar bañ jógee Paris après ñu jógee fa dem Milan bañ demee Milan tam ñu defaat fa suñu tournée yàlla dogal na tournée ba ñu fa defaat tam muy tournée bu am solo taalibe yi ndax la ma koy wax rek naa ko man li ma neex ci sëñ bi man moom sama tukki man lenn rek la mooy sëñ bi da la ma ñaanaloon gis naa ko ndax loolu ñu du yëpp sëriñ tam ndax képp ku ñëw ci sëñ bi rek am na soxla muy soxla si àdduna si muy soxla si sële te képp ku ci nekk rek rawatina nag ngay jamono joo xam ne yooyu toll ci wut loolu ñu naan ay këyit ak ay séjour rek nangam soosu boobaa itam sëñ Xalil moom du ci doon maslaan waaw wax dëgg yàlla waaw ni ma gis mu koy doxee non wax dëgg sëñ Seexuna gisuma kenn koo xam ne si doxee nga ko ci noonu waaw ndax da ci jël responsabilité bu ma sëkk waaw du ca bàyyi dara nangam laa soxla déet mu dugg noppam bii wala nga wax ma ko ma wax ko mu ne la bisimilah ana mu kan la bas mu ne ko kii la mu ne ma ñëwal toog nga ne ko waxal ma dégg
mu duggoog noppam mu ne ko waxal ma dégg mu wax ko lu mu koy wax mu ne ko baax na wax ma noo ko bëgg noonu mu ko waxee noonu la koy amee waaw kooku nag damay xam ne maanaam daal yoonu murit moom am nañu kenn lu mag lu daal waaw li ma xam daal mooy lool moom lii moom gën koo tabe ci diine gën ko tabe ci alalam gën koo tabe ci darajaam ba pare nag yàlla may ko loo xam ne si lépp lu da nit ki soxla wax ko loola moom dana ca def la man waaw loolu moom da cay taxaw la man lépp toog naa fii ñëw naa këram mu woo ma kër mu ne ma fekk ni ñaa ngi taxaw ci bunt bi xaar mu ne ba suñ génn te dem di ñëw ñu wàll génn ba ñëwee ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lay sa soxal da ko faj waaw bas joxal ma kelee bas joxal kelee noonu la ko jàppoo ba ñëpp seen itti mat seen aajo faju kenn ku ne dem nii la ko jàppoo ak man bu te bu tukkee tam noonu la ko jàppoo mën naa tukki ba ñëw la mu fay lañ ko fa jox ci addi yëpp da ko joxaat taalibe yi loolu nag ndimbalu yàlla la ndax alal dafa sax ci ruu waaw te sëñ Xalil dafa doon nit koo xam ne si maanaam ku bëggoon doomu aadama yi la ku woyofoon ci kanam doomu aadama yi la ndax fépp fu mu dem da nga gis soññi sax dañu dem ba boo xam naa suñu xel ñëpp laay wax rek ndax kooku ku wéete moom da nga naan man la gën a xaritool man la gën a jàppanteel waaw te fekk te woote booba am na lu mu bàyyi kële am na lu mu sédd kële. laaj mujj bi rek mooy comme taxoo woon ak moom daan nga seetlu ay jaamu yàlla yu mu toggoo woon diggam ak boromam loolu ñu ci mën a wax sëñ Bassirou. loolu mën naa cee wér ndax benn jour la ngay def nee naa ko jamono bu heure jaamu yàlla jotee moom ak loo yor ak lu mu bari dana bas nekkoon na toog xaar su yàkkamtee mu dem waaw nekkoon toog xaar su yàkkamtee mu ba am na ci def naa sax bu lu yoon yi mujj ñëwee New York am na benn taalib bu ñëwoon ak si def naa addee jë man la ko jox ne ma joxal ma ko sëñ bu mu génnee ba ma ne ko diw dañu woon def mu ne waaw ne ko dem waaye nag sama diggante sama borom moom kenn du ma ko yàqal waaw diggante sama borom moom kenn du ma ko yàqal nii la ma wax keroog bas waaw ndax lii li muy neex ak lii am poñet dagul dara waaye sama diggante sama borom moom kenn du ma ko yàqal bu waxtu timis jotee ba mu ne ma timis jot na du laal ci benn nit bu koy woote wala nga jot ko téléphone yi man maa ko yore maay toog fee di ko xaar ku jot ma la sëñ bi dafa jàpp ba mu noppi su noppee mën a kan a woote ma jox ko tur yi ñu woote ñëpp ne ko di woote na fi su paree kun ci mën a woowaat la waaye nee na leen heure jaamu yàlla bu jotee sama diggante sama borom du ma ci doxale kenn laa ci doxale waaw loolu xam naa ko ci moom bu wér te nag waxtu wu nekk la waaw lenn waqafam itam saa bu ñu duggee avion dem fenn ma nga ci yor jukki bi ci loxoom kaamil bi ngi ci loxoom muy kaamil Sëñ Fall bi muy ŋàbb noonu bis bu set nag bu ko yàlla dogal lañu dañoo fajoor wala dañoo gon dem wala dañoo heure bi ñu jóg muy heure bi mu jàng waqaf bi ci avion bi la koy jàngee ba dem àgg fi mu jëm kooku moom lu ma teg sama bët bi la jaaxaran lu benn du ñaar du ñett waaw jaamu yàlla ak jàng alxuraan ak fonk doomu aadama yi gisuma kenn ku ci sa yem ak Sëriñ Xalil Mbàkke moom Sëñ Fallu barke Sëñ Fallu lii moom lu ma xam la te sama aqulaay tax laa ko wax tam ndax nekk nañ ndax nit ñi dañoo nekk ne du benn du ñaar du ñett waaw nekk nañ lu ab diir bu yàgg man ak moom waaw boo gisee ma naan leen man keroog bañ ma ko waxee naan leen man day ñàkk naa koo xam ne si du ma ko amati ku ni mel ndax ni ma taxawoon ak moom ak ni ma tamale woon boppam mosuma ko am ku ma tamale noonu boppam musta am te dootu amati yan waaw jamais mënut a am kon nag loolu sëñ Cheikhouna lañ ci amoon ci luñ ciy waxaat. kon de xanaa kon nga ñëw ci kàddu yu mujj yi rek bu ko defee ak loo xam ne laajuñu la ko te nga gis ne loo war a wax la ci sëriñ bi rek boole ko kàddu yu tàggatoo yi Bassirou. jërëjëf xanaa day li may wax rek kàddu yu mujj yi di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram fa mu nekk te njabootam gii mi fi bàyyi itam sama borom teg ci loxoom sàmm leen aar leen ci barke Cheikh Mouhamadou Fadal teg leen ci siraatul mustaqim ki nga xam ne moo di ab xalifaam tam muy sëñ Fàllu mi itam maa ngi koy ñaanal fu ma toll di ko ñaanal suñu borom jàpp ko dëgëral ko ba fa mu bëgg a àgg yàlla àggale ko fa mu bëgg a liggéeyal maam yàlla def ko kattan nga mu may ko ba mu liggéeyal ko loolu daal am naa ci lu ma ciy waxaat lu ci doon dolli nag mooy di dolliwaat njaboot gi rek waxtaan ak ñoom rek ñëpp nañ ànd rek nekk benn te liggéeyal fas yéene xam ne kat ki ñàkk moom wóor na ma maanaam man moom fa mu toll ak ni mel wax dëgg yàlla ci baax ga ak tabe ga ak am jom ga ak ndax boo gisee maanaam ak am jom mooy li mu doon daj sëñ Xalil daaw toog waaw te lu mu am njaboot gi daaw toog te loolu ci mag la nag booba tun ko ne waaw moo tax ma ne ak a gore ak a am jom waaw moo tax ma njëkkee baat yooyu waaw ndax du am mësta gis kenn ba du jëm ci ab gouvernement wala mu dem ci kenn koo xam ne si wala soxla na déedéet
musu caa taxaw ak kenn mbaa mu jéem caa wut ca lenn ca gouvernement déedéet moom kay taalibe Sëñ Tuubaa rek lépp lu muy def taalibe Sëñ Tuubaa la koy soxla kon nag loolu nag mooy nit ku baax moo di ab sëriñ te mooy lépp nag kon nag daal lañ cee suñ dolli daal mooy ñaan suñ borom daal dolli ko ay leer fa mu nekk yàlla na ko sama borom dolli ay leer fa mu nekk taas ñu ci barkeem Cheikh Mouhamadou Fadal njaboot gi tam yàlla sàmm leen te aar leen ci barke Alaaji Falilu jërë ngeen jëf suñ Seexuna baax na joxaana jërëjëf kay asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Baye Bassirou Jigal bokk ci taalibe sëriñ bi waaye di xaritam waaye di jëwrinam mu naan ànd ak moom di tukki lu bëree bëri def ay tournée ci Europe ak Amérique mu seere ci moom lu am solo jikko yoo xam ne jàpp naa ne bu fi yemoon sax doy na ndax ak jaamu yàlla ak jëflanteem ak doomu aadama yi jëflanteem ak taalibe yi ak tab gi nga xam ne yàlla joxoon na ko lu mu am bokk koog mbindeef yi ak itam rek coono bi mu daan toggoo te daa warulu ko lu dul rek fu taalibe Sëñ Tuubaa yi nekk mu fekk leen ma bañ na ko boo ma sax Sëñ Fallu mu ne Sëñ Tuubaa rek loolu nag jàpp naa ne luñ doon séntu ci laaj yi rek am nañ ci lu kawe suñ jot dañ lay ñaanal rek suñ borom yàgg la fi tamay la ak wér nga yàgg fi lool yàgg ak njaboot suñ xalil gii ba lépp loo xam ne yéenoon nga ko ci sëñ bi rek nga motale ko ci njaboot gi ñu ngi sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.